ak ñi mu àndal ñëpp di xadratul xadimiya ñëw fii ngir jëmmi Serigne Touba ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen ndokkeel ñoo ngi leen di dalal ci seen kër te di leen sant bu baax soppe yi maa ngi jël nuyoo bi jaare ko ci Serigne Ousmane Kama mu jàllale na ko ci mboolem soppe yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ndax mooy jëwriñ ji bàyyi ko par fi la yendu te gis ñu taxawaay am solo yi nga xam ne ñoom lañ taxawee al oustaz Mame Mor Fall moom it maa ngi koy nuyu baax muy sunu wëlër di sunu soppe di ko bëgg Serigne Touba di sant bokk yi fi nekk di bokki deret mën naa koo tudd ci Serigne Dame Diop ne ak Serigne Ngagne Mbaye ñëpp maa ngi leen di sant bu baax Serigne Darou moo ngi lay gërëm ci taxawaay bi ak ni nga ànd ak bokk yi liggéey bi taxawaay bi rafet na masuma macha allah lépp luñ ko séntu woon bëggee ko ni amee nañ ko ni kon noo ngi lay jaajëfal baax na gis nañu fan yii yëpp amuloo gën di jot ngeen nos loolu di leen gërëm bu baax suñ daam safar mu ngi lay sant seen jibi caam moom it nekkoon ci organisation bi ak ñi mu bokkal gox bi te nekk fii ñoom ñëpp noo ngi leen di gërëm bu baax sëriñ sant jërëjëf kàddu yi jant rek ak soññee ndax ab laxasaay la ci noonu muy bokk yu baax yi nga xam ne dañu fee ñëw ngir di nu sargal mooy ngir di nu soññ ak di nu teg ci aw yoon ak di nu ñaanal waaye yëg nañu ko bu baax ngir lii ngeen def indi fi teraanga yi te la ca gën a rëy di netaalu ku tedd ki nga xam ne doy na sëkk màndarga ci noonu ngir soññeenu ko ngir ñaanalenu ko Serigne Mourtada ma leen lay jàkkaarloo mooy nga jógee ba Njaaréem moom it nekk ab cheikh ndax maamam yëpp Serigne Touba leen gërëm te Serigne Mamadou Lamine Bara yi ma maamam noo ngi leen di sant jataay bii nag jataay bu mu kontaan la waaye dama leen di wax rek la Cheikh Ahmadou Diop Paxa sultaanul aarifin waxoon ba mu ñëwee ci Serigne Touba dana ko ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya wa lastu ubaali bil baraaya jamian ida gadibu wala kunta raadiya bàyyi naa kër yaa njaboot yaa ñëpp fàttali leen ak dëkkandoo ya faaliwuma nit ñi nag ñoom ñëpp buñ meree boo gërëmee yow Sëriñ Tuubaa wala su ubaali bil baraaya jamian ida gadibu bu fekkee dañoo mer faaliwuma leen wallahi in kunta raadiya bu dee yow Sëriñ Tuubaa gërëm nga rek ku mer moo xam kon nag wax dëgg yàlla nag problème bi ma mooy man dama du déggal ma neexul ba fi ne coow li bari bari xàmmewu ma ko wax déglu ma ko man damay bañ a bañ kenn moo tax la sëñ bi waxoon maa koy wax rek fa kullu man chatamani aw laama fa hablahu tawbata wal islaama képp koo xam ne nag yëkkati nga kàddu jëmee ko ci man ngañ ñi ma gis Sëñ Tuubaa maa ngi ñaan yàlla bu la ci yàlla bind benn bakkaar yàlla bu ma doon sababu bind bakkaar ci kenn maa ngi ko ñaan yàlla koo xam ne jàpp nga ne danga am gis ñu ñaaw ci man fa kullu man asaa zannahu biya falyaxallif qalbahu ya rabbiya koo xam ne sa jorte ñaaw rek maa ngi ñaan yàlla yi mu wëlbati sa xol koo xam ne danga jàpp ne dama laa tooñ maa ngi lay jégalu bu baax a baax foofu laa nekk bëgguma doon sababu isaabu kenn bëgguma doon sababu kenn am bakkaar kon maa ngi baal koo xam ne jàpp nga ne wax nga baat mu jëm ci man jéggal naa la ko bu baax koo xam ne maa taxit ni wax la baat it maa ngi lay jégalu di sant ñi ma bokkal pas-pas ñëpp nag ci Serigne Touba ndax seen taxawaay
day wone rek ne Serigne Touba mu waxtu wu nekk am na leen jaral leen seen bakkan jaral leen seen gerte. kon ñooñu ñu bokkal pas-pas Serigne Touba maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm. xam ne it dolli nañ ñu jom dolli nañ ñu ngor dolli nañ ñu ak soññeeku. may wax nag ne ku yàlla nattoo ba nga am fitu ñeme ne li sa maam am te Serigne Touba defal ko nga am fitu ne Serigne Touba defal ko lu ma la waxoon ba nga jàpp ne loolu moom maa ko yokk maa ko yokk maa ko yokk tey àbb ku ma ko yokkale boo ko sa maam waxaloo ko sa maam bokkoo ci dëgg la de lay goree du bu toll li Sëñ Tuubaa def nga ne defut ku la war a séddub cër amul en dellu si yëfi Sëñ Tuubaa ñii di ma waxtaan loolu nag koo xam ne sa maam yi bokk ju diw juuf doo nga tax nga di ma woo bu ma wooti ndax waxtaane sa maam taxuma jóg li ko Sëñ Tuubaa dafa tax gis nga màggal gi jumaa ji dëkk bi xasida yi mag ñi Sëñ Tuubaa ko moom ku ci génne sa maam nag bu ma wooti nga xam ne dama waxtaane juddub kenn ndax sa maam am na ko jur te tiitaroo ko sa maam jooju am na ko jur te tiitaroo ko ka Sëñ Tuubaa laal képp nga tiitaroo dox tiitaroo bàyyam du dox tiitaroo maamam du dox tiitaroo maam ñi jëles kon la Sëñ Tuubaa laal ci moom mu laal ko Sëñ Tuubaa lay wax de lu ko sëñ bi def ak lu ko sëñ bi defal ak lu ko sëñ bi defal da nga xam ne nag boo bëggee ko la waxtaanee bi dundee wëri ko ndax gën lee woon loolu nag mooy li ma gëm maa ngi Sëriñ Tuubaa yi nag dama waxoon ne ni ma jàppe xasida yi laa leen jàppee loolu mooy lan mooy mag ñi Sëñ Tuubaa gërëm defal leen Sëñ Tuubaa leen créé kon Sëñ Tuubaa créé xasida yi julli Sëñ Tuubaa moomu ko fi la fekk Sëñ Tuubaa moomul woor moomul aj Màkka yàlla ba muy yónni daa sàkk yonente bi yabal leen yónni leen ko def na ca nag lu kenn deful ba am ci lu kenn amul waaye bu dee lum créé mooy ñii mu defal bu dee lum créé mooy ñii mu bind kon mbindum xasida yi defaru Sëriñ Tuubaa la mag ñi defaru Sëriñ Tuubaa la ndeysaan kenn ku ma gën a bëgg mel na mag amut dëgg la de waaye bëgguma magum maam yi diw ak diw de déedéet Cheikh Issa Dieng dafa waxoon ne du ma nawe ab tëgg caam dugg ci mbaar mi tëgg ëllëg ba mu mënta tëgg laa lay nawe Cheikh Issa Dieng moo waxoon loolu moo ne du ma nawe caam ab tëgg dañuy dugg ci mbaar mi tëgg ëllëg ba mu mënta tëgg diwoo ma jur képp nga kolu diwee sama maam képp doxul ñuy topp fii kenn Cheikh Sidi Moukhtar nee na woon boo joxoñee ne sama maama def lee joxoñ ne sama bàyyi def lee te fi nga taxaw joxoñoo loo def ci gàcce nga taxaw dëgg la de Cheikh Massamba Diop Sam moo waxoon ne du ma nawe ab mool tuba ju tooy jàpp jën képp laa lay nawe gis nga yoon wii fii eggagun ci Cheikh bu tudd Cheikh Mouhamad King Cang dëkk ca Sapong Siin des na sëñ Cheikh du cararaw ñang dana ñëw ku jàpp ne fi yow lay des dangay dee ñeneen a ngi ñëw di Cheikh dëgg la de dégg nga defaru Sëñ Tuubaa gi bu yamee fi buñ koy waxee lay ndeysaan ba kunu xazamin wala takunu azamiya na sa jëf di représenté wu mais pas ay maam la ca toppit mooy nii nu organisé xaside yi ba sëñ Muntaxa joxe ci ndigal ñuy xool fi ko sëñ bi bindee ban baxru la lan mooy maqsadul xaside gi jubluwaay nga xam ne boo jàngee tarjumaan ji rek xam kii bind kum doon ak li mu bëgg a wax nañ ko def ci lii ñu tuddee Cheikh am nañu njëriñ iyyaaka na'budu dañ dégg Sëñ Tuubaa dañ leen a yónnee woon kenn seexoon bi dëgg la de Sëñ Tuubaa seexal ku yónnee woon nga gis ko
sa jëwriñ yónni la nga def adduna neex nga beru woote sa mbooloom bopp loolu suñu yoon nekku ci waaye nañ xam ne yëf yi dañ ko war a teg ci yoon ñii jëwriñ ni day dong lañ woon ñii jëwriñ ni tooli alal bay sëñ diw dong adduna neex tey ji yëf yi rëmbandoo ñu bëgg mbooloo koll naa di wax waaye koo ci dégg ñu tudd ko am na ñoo xam ne bu ñu tudd waxtaane loo xam ci yow mi ko wax sa xamuti dara am nañu ku leen laajoon bind nuuf sax am ayaati jëtti bindal fii sa jaar-jaar yi maam ñaari baat doo ko bind Cheikh Ibrahima Diop ku gën albachar yi xoolal ni mu gottee boppam xoolal ni mu wàccee boppam fa kam musnibin misli bi jaahika jaahu min allahi xufraanun lahu jaada bi tuhri fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara ala bila wasar fa kam jahilin allamtahu hadaytahu fa saara mutiala fi l amri wal nahi koo koy gor wax jii ne waxi sëñ Tuubaa la dañ ko déglu bu baax nga xam ku ne nañ koy xalaat ginnaaw ku ne jàpp nga ne lu jiitu sëñ bi baax na ci yow ba nga tiitaroo Serigne Touba moo bind te xikma Cheikh Abdou Lahad moolu ko Serigne Touba moo bind te xikma Cheikh Abdou Lahad moolu ko inna allazina taallaqu bi lawla taalu bi la daxulu naar walaw muddatan qabla duxuli jant bi wax ma taxul ñi aju ci man ñëpp buñ aju wuloon ci man buñ faatoo dem sawar doon ko def fukki junni at daan ko dem sawar doon dem àjjana léegi nañ ko imaginer loolu waxul ñu ajuwul de ñi aju la wax sëñ bi ko bind kon ku ajuwuloon ci sëñ Tuubaa ñi ci aju ñëpp mu dimbaleen ku ci ajuwutoon sawaraa nga jëm inna lasina taxallaqu bi la wax law laa taxallaqu bi la daxalu naar bu ma fi kenn sama maam sëñ bi nee na koon naan ma ne bu sëñ Tuubaa bu fekkoon ne kenn ñëwul sawara lañ jëm ndax boo ma nee alxuraan teewulaa iñaan teewulaa rëy teewulaa lekk alali buur teewulaa lekk moyal teewulaa lepp te doo fay seet nga la sëñ Tuubaa ko def ku ñëw fu moom fóot la bu nu adduna jaxase ban jaawale yëfi sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa te ku bañ ka nga yor soof nga soofaale bu ko dendalee sëñ Tuubaa nañ génne yëf yi nañ ci génne sëriñ Tuubaa nañ ko ci génne te fexe ku bëgg a feeñal ka nga am nga feeñal ko ci jëf ak jikko doon na neex lool ñu ne mbaar mais ña ko def ñooy kuréel sàngam daara jee ñoo ko tabax ñooy kuréel sàngam téere sa xasit sëñ Tuubaa gi ñu ko mool ñooy kuréel sàngam waaye loo jëfal sëñ Tuubaa dañ lay fay di loolu yooyu nekk gannaaw moom ma attaqué man baa faale loolu point bi ci topp mooy waxtaani sëñ Tuubaa mooy gën gi bi ci dëgg la li muy jëkk a def ci nit mooy di génne ci moom xol boo bon ak kañam kun tabaxal jàkka ak jumaa àll ko ba yàgg nungu ko ngir sa takk ak sa tirim ak yeew goo koy yeewi xar xam nga sa bopp ku am ngërëm fa nga nekkee bu ñuy def yaay doon jëwri ni kër googa waaye kenn def boole rek xam nga sa bopp dëgg la de waxtaani sëñ Tuubaa mooy métier wallaay dëgg la waxtaani sëñ Tuubaa mooy métier dégg naa ko ne nañu waxtaanee alxuraan lu tax ba muy tudd waxu diw doomi alxuraan wala diw sëtu alxuraan daa ne diw édante koy ci maamam bu mu tuddee maamam sëñ Tuubaa tax daa waroon na mën a diw alxuraan maanaam waaye diw doomi gi boo ko fi dugale daa ma tax sëñ caani ñun sëñ Tuubaa la ñuy wax ku la mën a defar boo jëful dara ab kàccoor bu jógee ci àll bu jëfalee sëñ Tuubaa am loo amut. lay dëgg la dëgg la de ak wér. yëfi yoon wii yëfi jëf yi la. moo tax baalu naa ñëpp àq ni ma ko waxee woon. ndeysaan. di sant kilifa yëpp Cheikh Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou. maa ngi koy sant. maa ngi koy gërëm Cheikh Amadou Bassirou Cheikh Abdou Khadir maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm. ak kilifa yëpp. ci yoon wi. cheikh yi maa ngi leen di gërëm di leen sant. ndax man de li ma jaaxal sama nopp bii. benn seex bu ma dégg ko sëñ Tuubaa gërëm sama am te mbir nga woo ma wax ma sama dégg moom. ndeysaan. yëpp li wu ko faag ñooñu ñu moom lay dégg. tey. ku bëgg promotion nag. xaj na foo ko awalee baax na ca nag. dëgg la waaye bii baaxul. wallaay. tey. bu dee sàcc nag lu ko gën a pire ngi fi. dëgg la de. moog caat nañ li jënd lu ko war. Cheikh Ibrahima Fall daan wax na sëñ Bamba baax noonu seex yi sax ci noonu yi sax ci ceex gi rek Cheikh Ibrahima Fall daan ko wax. sëñ Bamba baax. sëñ Tuubaa ne woon Cheikh Ibrahima Fall neel diw ak diw nañ ma moytu du ma seen moroom. ni ab ceeli di tiime cuuj te man koo lor laa leen mën a lor. ci tur na fi waxtu weex tal la daf kenn lay raw. xonqal seen. jar na ko waay.
ba pare abal ma ca daa tax kenn leeral loolu keroog bi ñu convoqué kilifa yi ci AOF leetaru Serigne Touba ba ñu ko nëbboon ba ñëw réew mii Serigne Touba jógee na fi dem ci géej gi ñuy jàngal xam bañ mu del si waat dëgg la de sëñ bi ñoo defar ñëpp lu fi jar xëccoo ko ñor di ko dëgg ah cey lu ko fi jar man nag bala maa kontaanoon dëgg ñu ne ma bal tëf ma ne daal daanu ngir Serigne Touba daa dajee daanu lu ma waaye wax nag ku la dàq jotu la lu mu for sànni la am na ñu waxante wu ma ak ñoom wallaay ndeysaan maa ngi jégalu nag ci ni ma ko waxee woon dafa am moo metti lool ndax dafa am ñun xas te xas wa naqare ma ndax dañ di ay sànn ndeysaan ñu xas leen ci seen xaftaan yi forwaase bëggu moon ñu wax leen ndeysaan ay kilifa lañ nit ku sol ba xam yor goomam toog takki weer dina ko ndopp si jabar metti si woon toog ndax waru leen ko wax ndax ñoo ko dafa jekk waru leen woon wax loolu baax kenn waru leen woon a xas dëgg yàlla waru suñu leen woon a xas loolu nag ginnaaw ci man la jaare da ngeen ma ko baal kenn du ko tudd ñoo ko si jabar ñoo tay de ñun ñi ma baal bu baax ñoo ko doon def te ñoo tay da ngeen dóor leeration yu baax yor baxal bu baax ñu toog takk seen weer jël sa temps ñu leen wooyee jabar ndopp si jabar loolu lu diis la cey wallaay ngeen ma ko baal cey waaye moom ngeen ko lool jox ko leen woon ne noppi si jabar la leen dubbee kon na ngeen ma baal ci wax jooju ñu leen wax tamit jaare ci man sant ñëpp gërëm ñëpp wallaay ndeysaan daal ñëpp wax seen mbir ma soobaa ndeysaan gërëm nañ leen ne seen xel dal ñoo gën wallaay ndeysaan man la may ñamee affronté ci biti dama waxoon ni maa ngi koy yeesalaat wallaay billaahi wallaahi wa taala lu ma waay wax baal naa dëgg la koo ma saaga kontaan man maa ngi seere jëmi Serigne Touba bu dee gëm na ne Serigne Touba dëgg la barke Xaadim Rasul saagaw ndey ngir Serigne Touba moom ñeenti leexlaas yooyu yónnee sama ndey na te bar sax laay billaay ndeysaan barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ndax damaa wóor ne boo ma saagaa ngir Serigne Touba man sama ndey ngir Serigne Touba ma nga te bar sax Serigne Touba dana ma ko lijjanti ca moom ay xéewal doo ma la koy dolli moo gënoon ma doon ma leb alali jàmbur baa ma doon sàcc baa ma nax kenn baa ma ne leen lii nu mel nag ñun xamuñu sax lu noonu def ndax buñ ko xamoon wut lu ko dolli xamuñu ko de danoon jékki-jékki rek mel ne daama wallaay ne daama de du jaaro bu rëy du ndomb du xas du rab du lu ñu raboo bëgg Sëñ Tuubaa képp mahabbatu Abdul Xadimi wirdi wa huwa la zaran xayru wirdi mahabbatu Abdul Xadimi takfi ash-sharra an jalbil xuyuri takfi mahabbatu Abdul Xadimi tu'ti barakatan min barakatil maadi boo bëggee loolu làmb daj foo jëm ñu topp la bëggal Sëñ Tuubaa mooy dëgg de boo bëggee am lu jaaxal nit ñi kañ la ko am ak nu mu ko amee fu mu ko jëlee bëggal Sëñ Tuubaa bu mu kenn convaincre ay sëñ bi bàyyi yu ko kon yow mi wax ba mu la fi batale wuñu woon it waxuñu woon yow la nu batale waaw kenn nanu fi ñoom ñii di wax naan ay sëñ bi boobu ko kon ñoom ñii sëñ bi boobu leen batale wuñu loolu yooyu ay caaxaan la léegi yàgg nañ ba sax nit ñi tàyyi nañoo wax xam-xam léegi werante loolu la def ci mbedd bi boo demee def ko pour ba dëgg la de loolu ban sens la am cey waxtaani Sëñ Tuubaa bu mu métti ni woo ma jur képp ngay fokki baaraam ko gën a ñàkk nekk métti foofu cey ni wala jur rek ñu lay joxati kii waxtaan dana jàng xanaa dana xam dara dana gëstu ji xanaa dana dugub sareet baa mu dox baa mu yoru welo dem waxtaani ci ko nañ bàyyi kiñaan gi nit ñi mënuñoo may lu toll ni Sëñ Tuubaa may ni leen Sëñ Tuubaa may mënuñu ko may nit ñi ay waxtaan ki kër lu mu doon ñu gëmul yàlla gëmul Sëñ Tuubaa tam ko nag ndokk Sëñ Tuubaa nag ndokk daam gërëm nañ la de dëkk bi yow doo nga ko moom ku fi nekk dañ naa daggal cay boo ko bokkoon nag kenn daam ndokk daam bi ngay dem ci géej gi yu bàyyi woo kenn kon dama wootee 18 safar ñu woote 17 ñaari xel yi fa feeb ay daam kenn abatuhu sinina wax di wax na law taala li andisa waxda man képp moom dong ko naan ko yàlla wax waaye ndokk waay daam bi nga demee muy yow waay yow ginnaaw da ngaa ñàngal gars yi ñu andirul moment bi boo ci booloon kenn fu ñu jëm waaye Sëñ Tuubaa rek njaboot gi ñoo ko rek dégg ko ñu ne lu waaye am sama maama la ko jox duñ ko wax ñii ñoo di sax ñii ñoo yiiw ñii ñoo baax kon galbati képp may la dara ngay dang dangi bu ko sama moomoon génn nañ dëkk bi ñun ay ndokk na bu baax a baax jumaa ji
Bamba màggal gi Bamba géej gi Bamba daan képp xasida yi Bamba ku mën a doon na ko yow dañ laa daggal kenn ko fi moom ñëpp dañ leen daggal sëñ bi fay na jooju bu côté yëf yi rek dégg naa neex lii xew léegi ko ne wadd di fay buñ saaga sëñ Tuubaa nga ne miig buñ xasee sëñ Muntaxaa nga ne miig université bu toll nii ci dëkk nga xam ne Touba ca kanam taxawal na ñeneen taxawal benn poto bu kuule boo fa def ëmb mooy kaas naan sama jiw ak sama jiw boobu ñàkk fay dag ñàkk fula nu ko nit di amee wallaay ndeysaan ñaata yoon lañu wax fi Serigne Touba mbir wallaahi lii sëñ Fallou doon wax fii léegi ñaata yoon la nit wax fii ñu weddi julli géej gi ñaata la ñu wax fi ñu ne bàyyi leen bokkaale taf Serigne Mountakha di ko croix taf Serigne Touba di ko croix nga ne xiin yaral te la nga am ci Serigne Touba bañ di doon nuyoo ko suyoo jëlee daka ziyaare gis nga dañ xam ne su jootalul kenn ngir sa maam kon su jootal Serigne Touba tax billaahi dëgg la rëmunu kenn ngir sa maam comme rang Serigne Touba tax wax ji nag lu yomb la pour ñemee na taxaw rek ne li moom ma am sama maam am Serigne Touba jox kooku rek mu gàtt jërut ay détails ak jërut nangam ak nangam yeneen yi nag bëgg mu leer nañ leeral lii ma la wax ba nag moo war a gën a leer fop ñëw laxasu ci yëf yi day Cheikh laata doobu Cheikh du waxi dara Cheikh Abdou Karim Touré Serigne Touba da ko ñëw mu dajale mag ñi woolu Cheikh Abdou Karim Touré mu ñëw mu ne Abdou Karim ñëw na kaaw mu ne ko diw Cheikh la daan na ko diw Cheikh la mu ne ko Abdou Karim sama Cheikh yi nga bokk daan na ko sa Cheikh boo ko doon wàññi sama waaraam yi dana def si lu bari Cheikh Abdou Karim Touré jóg di dem Cheikh Massamba xëcc mbubb na ko xanaa da ngay tàmbali woote la mu ne ko waa ji Massamba bàyyi ma dégg nga ba tàyyi Serigne Touba mbooloo yi wut si njëriñ mu ne ana kooku ñu ne ko Cheikh diw mu ne xalaat balaa nga mata Cheikh matu tëdd ab Cheikh day Cheikh lu bon ngir yàlla te bu meree suuxal meram ngir yàlla loolu Cheikh Moussa Ka wax ab Cheikh dafay Cheikh lu bon ngir yàlla te bu meree suuxal meram ngir yàlla wal kaazimiina al ghayza teg wala hu yuhibbul muhsiniin kenn mënu maa tee wax ci man ñi xanaa ku sa maam jëfut lu jar wax waaye ku ko fi def danaa ko wax dama sañ a jàng toxfatu tey si wakkaar naa xam ma reew sëñ Dumbe Cheikh Ibrahima Fall ñooñu ñooy biir affaire daa am ay gëdd am officier ami général ami lieutenant am daggraan gi da ko war a teg ci sart gis nga ñii jëlee addisi ñoo war a jëlee programme takkusaan gi sa maam ñëw ku ko dalal ci sëñ bi ku ko boolee moom fu mu ko fekkoon lu ko wax waaye jékki-jékki war da lay cëpp rek sëñ bee ko def rek loolu ma taa waxtaan loolu teew ñu waxtaan ko di ko leeral jëm ko leeral na ngeen ma baal ak yéen ñëpp feeg maa ngi wax wakkaanaa xam di wax sëñ bi di ko si la wallaay ndeysaan feeg maa ngi wax wakkaanaa xam di wax sëñ Rijal Seck sëñ Sam Seck Rijal sëñ Moussa sëñ Sam Seck Rijal moo ma wax ci lambiñam na ma te moom sëñ Amdi Seck ko jur moo ne ma sama maam sëñ Rijal Seck sëñ Tuubaa ne ko Rijal bi ngay ñëw fii man ñaar képp laa gis alkook dem sa wax ndeysaan moo gore dem na ba tudd Rijaalu Nday moo gore sëñ Tuubaa ne ko Rijaalu Nday maqaamoon la sama borom jox sama doom sañu koo takk sañu ma koo takk yow la ko yàlla yéene loolu la ñu waroon a def ku seen lu bokk si Tuubaa takk seen wallaay ndeysaan dëgg la de kon nag lii ngeen def yàlla na yàlla fay leen amiin barke borom gën ngeen ñoo soññi kon ngeen ñoo dëgëral balu naa ñëpp wax képp koo xam ne daal am nga lu la metti naa ngi lay jégalu man nag baal naa ñëpp jégal naa ñëpp baal naa ñëpp waaye nag ana ma avance rek waaye di kii dellu ginnaaw amul de ak plus 10 daam rek moom kay ku ngeme maa ngi lay xaar ku ne ma daal sama maam bokk ci sëñ bi defal ko kooku ma nag ku ci bokkul waaye koo xam ne daal nee nga ay da koo kii da koo liggéey yow day nga ku ne ma rek sama maam bokk ci li nga déggoon ndax dafa am kilifa yoo xam ne ma wax ji dëgg la waaye daal ñagas moo tax ma wañ ko tuddaat waaye dama ne laa waxoon plus jéggul gi ma jéggul woon yi digal la gis naa murid yi ma ci mere sax waaye maa ngi leen di jéggul Cheikh Abdou Samad man na ko de moom Serigne Souhaïbou bi day sama kilifa waxuma la jéggul waaye bu ne ma woon ñooñu doon wax dama raamal de ma dem raamal lay ndeysaan waaye suñu doo tax suñu du jaral na ma lay ndeysaan waaw ba fekk mu fi maa ngi bitim réew Serigne Samad na ma na nga def ab audio jéggulu
xam nga yiw ga baax ga jàpp na ne sax boo ko defee yëf yi jeex nga booba nit ki li mu naan ci xolam te demul ci dara moo tax mooy doxoon ne maa ngi jégalu ñëpp jégalu bépp cheikh boo xam ne sama am liggéey la Sëriñ Tuubaa te loola yi mooy dama gëm ñi di cheikh daal te cheikh gi wér lool te Sëriñ Tuubaa cheikhal leen kan di sang di jëfal Sëriñ Tuubaa surtout cheikh day mel ni seen sii dinaar jëm ne mais defal fee ab conférence salle de conférence boo xam ne jege na 200 millions sëñ naa la ko ñëw sëñ Bara Diène Cheikh Issa xam nga def baa nga def li seen Cheikh Ibra Fall yi def dem fee def fee kër Cheikh Ibra Fall ba noppi dem def daara alxuraan kër Cheikh Ibra Fall ba noppi Baye Fall yi doon ay gor yoo xam ne Sëñ Tuubaa jaral na leen barki démb lañ ne bal Baye Fall tëpp mu ne këpp daan ñu xëcc ci teg ne ñu boole ko jàmbatuñ nga xuñ loolu mooy yoon wi mooy fi ngor waaye ku la mën a jur te jëfoo da nga ñee ko wër te ñee da nga topp ci ko wër topp xoqutale nappaate nag ci yoon wi moom jéem ko fay def mooy bakkoon mais ginnaaw li ci bitti lañ fa liw sàkkam ñii ñu ko bokk lay ndeysaan lu dellu ginnaaw de lu ndëpp de lu bàyyi de lii nag la ma waxoon ci corona balaa ci pare naa ci bu ma ci kenn tuddal ci lii xaw ma jotul ne fii di werante ku la dàq jotul lu mu for sànni am na ñoo bala ngaa wax ñun da ngaa dëpp te du ma dëpp bala ngaa wax ñun da ngaa wàcc te du ma wàcc fi yam pare naa ci naqari jéggulu naa la waaye ku ma wax lu ma naqari baal naa la waaye ku bëgg loo débat nag génn ci ma ci kenn whatsapp ci groupe ma ci kenn conférence de presse yooyu yëpp nañu ci génn pare naa ci amul jotul yi maa ngi ci liggéey Sëriñ Tuubaa ko am jëf jërëjëf jërëjëf